بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ginnaaw ba ñu sante yàlla sunu borom subhaanahu wa ta'ala julli ci yonent bi ak ay saxaabaam ak ay ñoñam ñoo ngi leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakaatuhu mbokk yi nga xamante ne yéen a ngi suivre sunu chaîne YouTube bii di Al Bichara TV tey dañoo fas yéene ñëw ak yéen ci benn xissa bu am solo lool ñetti xarite ngi woon ni yu àndoon doon tukki ci tukki bu sori lool waaye yàlla sunu boroom ba mu defee ñu dox lu xaw a bari lool daf leen a wërsëgalee ñu for benn saako boo xamante ni moo ngi fees dell ak xaalis waaye yàlla ba mu defee ñu for saako boobu nga xam ne dafa fees dell ak xaalis kenn ci ñoom daan ne kat xéewal gi ñu yàlla xéewalee kat est-ce que duñu ko jël ñu séddoo ko par ñett kon bu boobaa dina tax ku ne ci ñun dina ci mën a dundal njabootam faj ci ay yeneeni soxlaam waaye kooku ba mu waxee loolu ñoom ñaar ñi ci des yëpp ñu daal di d'accord ak moom ci li mu wax waaye amat keneen ci ñoom ku ni te ñoo jël tuuti ci xaalis bi nga xam ne for nañ ko ñu wut ci lu ñu lekk ak lu ñu naan ndax ñun ket ba ñu tàmbalee dox ba léegi mu ngi bëgg a yàgg te sonn nañ xiif nañ mar nañ comme te ab dëkk soriwuñu nañ ci jël tuuti rek ñu wut ci lu ñu lekk ñoom tamit ñu daal di d'accordaat ci waa jooju li mu leen wax waaye kenn ci ñoom ba mu jëlee xaalis boobu daal di dem pour wuti ji lenn lu ñu lekk ak lu ñu naan ñaar ñi nga xam ne ñoo desoon ca bërëb bi nga xam ne fa lañu foree xaalis bi kenn ki def ni ko ñun kat ñett lañ te pour ñu séddoo xaalis bi ñun ñett gis naa ne ñu séddoo ko ñun ñaar mooy gën a yomb te ci la ku nekk di gën a bari le kenn ki ne ko nan lañ mën a def ba mën koo séddoo par ñun ñaar ñi nga xamante ne ñoo fi nekk mu ni ko dañuy bàyyi ba ki nga xamante ne moo jënd joon lekk bi ñëw ñu sotoo ko ñun ñaar ndax kat ñaar moo man kenn dóor ko ba mu dee ñu jël xaalis bi séddoo ko par ñaar te bu boobaa ci la sunu wërsëg bi di gën a bari ñoom ñaar ñi daal d'accord ci loolu waaye ki nga xamante ne moo jënd ji woon lekk bi moom tamit am na lu ñëw ci xelam mu daal ni man kat ñii comme te wóolu nañ ma ba nangoo ma jox seen xaalis pour ma jënd ci lu ñu lekk ak lu ñu naan te maa jël lekk gi ak naan gi def ci poson nga xam ne ñoom bu ñu ko lekkee rek dañ fay jaare faatu ma mën a jël xaalis bi aagi ma ko ndax bu boobaa itam ci la wërsëg bi di gën a yokk te sa xaalis bi ci lay gën a bari ci man waaye boo yàlla defee waa ji nga xam ne moo jënd ji woon lekk bi daal di xalaat loolu ci lañ toog ab diir waa ji daal di ñëw daal di indi lekk gi ak naan gi ñaar ñi nga xamante ne ñoo fa desoon ñu mu jox leen seen lekk ak seen naan ñoom ñu lekk ba lekk gi jeex ñu naan tamit ba ndox mi jeex ñu daal ne kat comme te waa ji moo nga ne beru ca taatu garab ga nañu fexee dem rey ko mën a jël alal bi ci lañ jugee ñoom ñaar jël seeni xeer daal di soto waa jooju noonu nga xam ne moo jënd ji woon lekk bi dóor ko ba dóor yi metti ba mu jaare fa ñàkk bakkanam waaye ñoom bañ ko rayee ba noppi ci lañ toog lu toll ak ñetti minute seeni biir commencé metti mu commencé metti gu metti lool sax ba ñoom ñaar ñu jaare fa ñàkkaale fa seeni bakkan ba xaalis bi nga xam te dañ ko foroon fa lañ ko bàyyi ñoom ñett ñëpp jaare nañ fa ñàkk fa seeni bakkan kon mbokk yi xisa bi mu dafa doon xisa bu gàtt lool te am solo lool dañ mën cee jànge lu bari benn biñ ci mën a jàng itam doon na ak doylu mu doon loo xam ne dafa jafe lool ci sunu jamono ji ndax da ngay gis ku yor ay millions loolu du ko doy da koy jaral
muy defaat leneen pour amaat yeneen ni million te nu mu koy amee moog yàlla rek ñoo koy xam te du doon amin goo xamante ne amin gu jaar yoon lay doon. kon muy mel ne ñett ñii ñàkk a doylu moo leen teg li leen dal yëpp, ndaxte kat amaana buñ sédd woon xaalis bi ñoom ñett def ko ku nekk jël ci li nga xamante moom la yàlla séddee di nga ci mën a dundal sa njaboot, dundaale ci yow, fajal ci sa yeneen soxla. waaye kat seen ñàkk doylu moo leen waral li leen dal yëpp dal leen. kon mbokk yi xam naa fii la ñuy yem ak yéen ci sunu xisa tey bi di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.